Salahuddin di koo xam ne nii waxoon naa leen ko fii xëy na ñàkk ko déglu waaye boo ko dégloo rek di nga nangu ak koo mën a doon incha allah Misbah dugg nañ ci élection présidentielle yaakaar naa dimanche bi di ñëw la ñuy dem élection ñu voté ko mu jeex campagne électorale bi gis nañu violence yi ci am léeg-léeg da ngay gis candidat bu génn ñu dóor sa ñooñ candidat bu génn ñu yàq say oto xeexoo bi xuloo bi ba bi ci mujj démb rek la ci Daaru Musti yow lan ngay wax ci violence bi am ci campagne électorale bi. waaw violence bi nag lu mën a ñàkk la lu mën a ñàkk la ndax ku nekk xam na ni jàmm wut ko mooy njariñal réew mi di njariñal yow mi koy wut fitna tamit lu waay gàtt xalaat xam na ni yow mi koy yee yaa gën a nekk ci danger maanaam yow la fitna gën a mën a sonal te aussi diine tamit daf la rëbb al fitnatu naimatun laana allahu man istayqadaha wala boog laana allahu man ayqadaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna dafay nelaw yàlla rëbb na ki koy yee te aussi boo xoolee tamit ci li nga xamante ni da ngay àttewa ci xel da ngay xam ni fitna ki koy yee du am jàmm ndax ñaari fitna ba day dëppaat ci kawam moo xam ci jëmmam wala ci njabootam mais daal lu mën a am daal mooy ñun nanu xam ne ñun ay sénégalais lan danoo toll foo xam ne danoo jàpp ne danoo war a tabaxaat Sénégal boobu nag ñu doon ko séntu ci 2024 bii ñu doon ñaan yàlla pour élection am rikkuwaay ñun ñi nga xam ne ay citoyen la ñoom moom Sénégal ñoo ko bokk moom rikkuwaay bu ñu yàq loo xamante ne lu koy taasal la ndax yàq Sénégal wala yàq méthode bi war a am après 2024 mi ngi tàmbali ci ñi ngi koy yàq ci élection yi ndax bu ñu violence tey ba leneen am su boobaa ñun ñooy tooñ suñu bopp te ñooy yàqal suñu bopp kon jàpp naa ni nit ku nite dëgg war na xam ne violence bi amul benn njariñ gañewu ci dara mais Bathima Samb ñi ma gën a mere nga xam ne man mënuma leen a comprendre ban yan façon nit lan muy ñu ñuy tuddee nervi man daf may jaaxal naka laa mën a imaginer nit doomu aadama yow ñu fay la sa moroomu doomu aadama fay la ngir nga lor nit fay la ngir nga yàqal nit yow xaalis tax nga nar a yàqal doomu aadama mais xaalis tax sax yow nga mën a rey doomu aadama après yow nga ni nit nga yow nga ni yow ku am conscience nga yow nga ni yow nit ku bokk ci société bi nga yow nga ni yow nit ku war a defar nga. mais est-ce que tamit loolu Misbah li ñuy wax nervi maanaam nga xam dañ leen di fay par exemple ñuy dem di xeex ay gros bras lay doon est-ce que tamit dëkk bu ñàkk liggéey moo leen di pousser ñoom ñu dem di jël xaalis boobu pour dem di xeex wala ñu def yenn attaques yi. waaw d'accord dëkk bu ñàkk liggéey ku ne xam na ni Sénégal moom ku ne xam na ni liggéey moom luñ fiy jàmbat la loolu ku nekk ko xam mais ana diñ ana ngor mais nit ko conscience tamit mais ñàkk liggéey warut a tax wala amu adduna waru laa jaral mukk ngay def sa moroomu doomu aadama naka su dul noonu léegi kon man bu fekkee ni ku ci nekk tey pare nga yow bul la fayee nga def aw ñaawteef waa léegi ndax yow am nga sañ-sañu dalati ci kaw président bi est-ce que am nga sañ-sañu dalati ci kaw gouvernement bi wax ne seen bopp lañ fi nekkal segam yow mi nga xamante ni yow alal jaral na la yow nga rey nit ndax doo leen nangul kon ñoom alal jaral leen ñu war askan wi yow mi nga xamante ni nee nga yow noo amee alal baax na mais yow est-ce que am nga droit dal ci kaw gouvernement est-ce que yow war ngaa wax. macha allah loolu am na solo vraiment dugg nga ci séquence bu garaaw la parce que yow mi taxaw naan ñii li ñuy def jaaduwul ba pare ñu fay la nga jël ay xeer ay yat di dóor nit ñi te tegoo ko fenn te peut-être somme bi ñu lay fay moo tax nga def loolu kon waratoo wax merci Misbah daan ci gën a dikk incha allah mais Misbah dafa am benn actualité bu am muy ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko à travers réseaux sociaux yi mais à travers télévision yi mu nekk maa ngi nuyu aussi ñi muy faral di toogal ku mel ni Souaïbou Sandiog ak Baye Assane Mestre sama waa ji maa ngi leen nuyu baax nuyu Cheikh Bara aussi mais Cheikh Bara dafa def benn déclaration bu garaaw ci ñaari facette nag benn bi ñun société bi nan lañ koy déggee ak naka lañ koy apprécier beneen bi mooy nan la ko diine déggee muy barki démb dafa dem fële ci Daaru Musi di campagne jote fa ak ki ñuy wax Mamadou Diagne Fada mbooloom jote ak mbooloom Mamadou Diagne Fada mu génn ni moom Cheikh Bara Amadou Ba bu gañee élection yi mu xàcc ci tarixa bi mu bokk muy tarixa mouridisme mu xàcc ba pare waat ko billaahi wallaahi taalaahi waat boobu bu fekkee Amadou Ba gañe na moom lan la ko diiney teg moom ban sanction la ko diiney teg ndax diine da koy teg sanction wala déet. waaw diine daf koy teg sanction ndax nag wax dëgg kenn amul sañ-sañ tamit garanti loo xamante ni lu ñëwagul la boo gisee l'islam mu tere la gisaane xam nga léeg-léeg nit dana gisaane tan mu dëppoo mu am pourtant l'islam dani la même bu dee ni wax na dëgg sax day fen c'est-à-dire yàlla moo nekk borom sañ-sañ boo xam ne moom rek mooy xam li am lépp donc nit warul dogu ci loo xamante ne luy war a ñëw ëllëg la
waroo cee dogu rawatina nag yow nga naan bu lii amee kat man ma def nangam gis nga bàcc ma sàmb xam nga Niger lu dagan la. Niger lu dagan la pour ki may seetaan mën a am compréhension ban atte moo nekk ci loolu gis nga Niger xam nga lu dagan la mooy peut-être ma ni yàlla kat ba ma génnee situation yi dinaa la wooral une semaine wala dinaa la wooral nanga xam nga loolu dagan la mais est-ce que xam nga ni yàlla tëkku na mboolem koo xam ne la nga Niger defoo ko. comme ni mu yàlla boo ma joxee boo ma mayee par exemple 1 million dinaa la wooral benn jour yàlla may la 1 million te wóoroo. est-ce que xam nga ñooñu tëkku bu garaaw moo bu diis moo leen di xaar ëllëg yomal qiyaam waa léegi kon ana ki nga xamante ni nag moom maanaam dafa jàpp ni rek lee dafay am jàpp ni lee dafay am nag mën na koo jàpp ci psychologiquement ci li ko xelam jox mën na ko jàpp xëy na ci waaw ci yéenam bu rafet maanaam xelam mu rafet mën ngaa gis tey kii mooy moo gën a populaire maanaam moom la nit ñi gën a topp mën nga koo teg foofu mën nga koo teg aussi tamit ci li ñuy tuddee baatin mais alaa kulli xaal lu ci mën a am moom mooy lu ñëwagul moom loolu da nga boo ci garanté rek yaa ngi ci erreur. moom ban sanction la ko ci diine teg par exemple li mu wax bu fekkee amul diine lan la koy def ndax da koy woorloo wala da koy saraxeloo wala daf koy dóor wala. waaw sanction bi ko diine teg mooy moom waxkatu lu dul dëgg la kon te loolu moo gën a garaaw moo gën a yées ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci ñun ki nga xamante ni day wax lu dul dëgg maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ koo laaj ndax jullit dana njaalo ndax jullit dana nangam ak nangam yëpp mu ni waaw mais biñ ñëwee ba ci fen dafa mer daan ni kalla al muslim laa yakzib wala boog mu ni al mu'minu laa yakzib ab jullit du fen te su boobaa nag bu loolu amee te defoo ko nag doo wax dëgg su boobaa sanction bi ñuy teg ci yow mooy sanction bi ñuy teg ci ki nga xam ni day wax lu dul dëgg te bàkkaar boobu du bàkkaar bu jar a woyofal ndax à part bokkaale mooy bàkkaar bi gën a rëy waaye nag lu jiitu loolu diine daf la yar avant diine lan la yare diine dani la wal kaazimiina al xayza wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin yàlla dafay tagg ñi nga xam ne bu nu meree dañuy wan seen mer jamono bi nu mer du nu wax jamono bi nu mer du nu def benn réaction ndaxte ki mer xaaj bi nit la xaaj bi dof la boo réagir rek yow mën nga def loo xamante ne après ça yow da ngay yeddaal sa bopp parce que doomu aadama moo matul moo tax l'islam bëgg heure boo meree ca sens ga nga bañ a wax boo mënee naan ndox moo gën boo mënee bàyyi sax ba dal booy wax nga doog a wax moo gën moo tax yàlla di tagg ñi nga xam ne dañuy mer di ko wann te du feeñ ci ñoom doo ko xam yàlla di leen tagg di leen gërëm tax mu ni wal kaazimiina al xayza wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin jërëjëf kooku mooy Misbahou diine gis ngeen ni mu ko leerale ci diine parce que lëntoon nañu bari que li Bara wax après bu amul yan sanction la ko ci diine teg mais gis ngeen ko boobu dañ koy jàppe wax ko lu dul dëgg te loolu moom yàlla nañ ci yàlla muccal mais yàlla na ko yàlla defal tawféex Misbah campagne yi mu ngi déroulé yaakaar naa 5 jours moo ci des naka nga gisee 19 candidats yi Ousmane Sonko génn na fi kaso moog Diomaye ñu ànd génn gis nga fu nu jaar ful bi topp leen Amadou Ba aussi fu mu jaar ful bi topp ko ak ñeneen candidats yi naka nga leen gisee naka nga apprécier seen campagne. waaw macha allah seen campagne bi moom tabarkàlla waaye wax dëgg yàlla campagne yi moom ku ne xam na ni Ousmane Sonko moom dafa ànd ak mayu yàlla loolu moom pas wax ko sax xëy na nag Sénégal parfois am na nooy waxee ñu am nañu analyser loolu aussi moog àdduna ànd donc samay wax nañu ko analyser baax na mais xam naa li tax man may wax Ousmane Sonko dafa am mayu yàlla ku ne xam na ni fii ci campagne yi li nu gis mbaa boog man li ma gis yemut ak benn candidat après nag xëy na lay am ca vote ya nag loolu nag mbiru yàlla ak politique demee na nu ne mais ci campagne bii li ñu gis Ousmane Sonko moom du moroomu gars yi. mais xel teeyul ci Macky Sall président Macky Sall bàyyi ba élection yi des par exemple 10 jours ou 15 jours mu tëjoon Ousmane Sonko ay weer tëj Diomaye lu at mu manqué benn weer bàyyi ba élection yi des 1 mois wala boog 10 jours du moins mu génne leen est-ce que teeyul ci xel teeyul nii dafay xeex Amadou Ba mi nga xam ne moom candidat am la woon. waaw génn mi nag moo jaadu nag. ndax amnistie fi nu génne. waaw mais da ngaa fàtte amnistie bi xanaa. xam nga amnistie bi la xam nga damay gis ñu bëri di poser la question Ousmane Sonko ndax waxtaanul donte sax bi mu génnee nee na waxtaan na mais man lu jiitu loolu li tax lu ci bëri sonalu ma bu nu fàtte loi d'amnistie dafay jàll. loi d'amnistie nag danaan diggante 2021 par exemple ba 2024 mais diggante 2021 ba 2024 mooy leen doon toppee Ousmane Sonko. moom lañ ko jégal mooy leen ko jégal kon man pour may sonal sama bopp bañ a sonal sama bopp di dem feneen man damaa jël loi d'amnistie bi donte Sonko nee na àndu ci mais comme voté nañ ko ba mu jàll c'est très important pour mu génn te loolu mooy li normal. merci beaucoup kon loi d'amnistie bi moom moo génne Ousmane Sonko moo génne Diomaye te yàlla na génne ñu ci des ñëpp ñu jàll ci dernier point bi muy loo xam ni sénégalais yi ñu ngi ciy xaar bërki démb gis nañ presse bi ñoom ñëpp buubu dem wuy ji Macky Sall ndogoo ndoog moom
reetaana ndoog moom Macky ni leen li ngeen ma yoreloon depuis ma nekkee fii 2012 ba léegi li ngeen yoreloon waa Sénégal baal naa leen ko te bi muy gouverner barki Dembo Ndiaye mu ngi jàpp journalistes yi di tëj jàpp yenn seen télévision yi tëj fu mel ni Walfadjri victime la ci fu mel ni Sen TV victime la ci ak yeneen seen naka nga apprécier loolu bàyyi ba 5 jours de ko fi moom président Macky Sall mu ni baal na presse bi. yaa ngi doog a wax lu ma tiital aussi yaa ngi doog a wax luy teel sama xel voilà vraiment man bi ma gisee loolu sama xel dafa teey confiance bu bari bi ma amoon ci élection yi sax vraiment lu ci bari da cee wàññi ko. lan moo ko wàññi Misbah. parce que ku ne xam na ni nguur gi fi nekkoon ku ne xam na ni digganteem ak ni meloon ak presse bi jaaduwul woon ndax jël na fi homme de presse ba tàyyi tëj nit ñi di wax yoonam doo dégg sax mu wax ci wala mu répondre leen waa ana Pape Alé Niang bu fekkoon ne dafa yéene woon dara presse bi pourquoi même bu doon ni Pape Alé Niang dafa jalgati waxuma nag dafa jalgati waaye même bu doon Pape Alé Niang dafa jalgati waa boobu ana jéggal ko. Serigne Saliou Gueye bu Sen TV. ana jéggal kooku waa léegi Sen TV ban ko fiy tëj pourquoi amuñu woon compréhension boobu pour jéggal ko bu dee ni dafa bëgg rek liberté d'expression ku nekk xam na ni mbaa boog ñun donte ñun yàgguñu. Walfadjri aussi. maa ngi ñëw donte ñun yàgguñu mais jàpp na ne presse li mu daj ci nguuru Macky Sall daju ko fenn beneen bi des Walfadjri licence bi ñu retiré moo mujj. mais laata loolu dañ koo bundu xatal ñaari yoon kay. ba à la fin nag ñu ni voilà bu mag baa ngi nii rocci licence am léegi nag tey ñu dem rek nga xëy un bon jour rek dem ba ne élection yaa ngi jub si. mu des une semaine seule. des une semaine nga woo presse bi daal di leen di baal beneen bi des mooy foofu dama fa amaat beneen jàngat mooy Macky Sall man nag du ma ni ko war naa def lii war a wërta def lii parce que xëy na du ma spécialiste ci droit waaye nag sama xalaat mooy li nga xamante ni presse bi moom lañ war a fay Sénégal man damaa jàpp ni sax du lu ñu war a baale li ma gëm nag laa wax man li ma jàpp. xam nga non. xanaa lu tax nga wax loolu. xanaa du bor bi Sénégal la ko moom. mais ay sénégalais la ko baal. ma ñëw mais ay sénégalais ñoo waroon a baale. pas benn sénégalais donte dañ koo jox nag bépp doole nag muy président de la République. foofu Misbah tegal sa baaraam parce que sénégalais yëpp mënuñoo taxaw daan ni presse bi yéen baal nañ leen comme que moom la sénégalais yi jox kaddu gi moom mooy xool fu muy baale fu mu dul baale xëy na retard bi la ñuy wax kay retard baale bi mais nag du sénégalais yi ñoom ñooy taxaw di ko def vote pour baal presse bi. man de ba tey daal en tout cas ba tey man ànduma ci baal presse bi ndax réew dafa am ni muy doxee te xam naa ni gënuma koo xam kenn. yow l'argent contribuable bi nga xam ne presse bi dañ ko waroon joxe sa xaalis ba ci nekk baaloo leen ko. baalu ma leen ko de déedéet baalu ma leen ko ànduma ci rafetlu ma ko. yow mi di seeraan tamit boo leen baalul commentaire ni baalu ma leen ko. xam nga lu tax man damay wax sama avis quoi du nekkul ne bu doon ne tey bàcc ma sàmba yaa ma ameel man li ma moom man sañ naa laa baal d'accord mais réew dafa am ni muy doxee est-ce que da lay neex rek nga jékki-jékki ni diw baal naa ko. mais est-ce que tamit baal bi mu baal presse bi nii. baal bi mu baal presse bi mënuñu ko comparer ak loi d'amnistie bi ñu def assemblée am ay bakkan yu ci rot mu xëy ñu baal ña nga xam ne ñoo rotaloon bakkan yi ña seen bakkan rotoon ñoom perte est-ce que mënoo ko comparer. xam nga ñaar yooyu yëpp amul benn bu ma ci rafetlu bi nga ma invité bii paas nee naa la loi d'amnistie bi rafetlu ma ko donte nag nee na ñi maanaam tëjoon nañ ni kaso génnee na ko loolu kenn du ko ñaawlu. bu ma sañoon ñoom ñëpp ñu génn mais du loolu dong loi d'amnistie bi dafa am leneen lu ci laxasu mooy suñuy frères yi nga xamante ni dañ leen a boom léegi loi d'amnistie bu ñëwee effacé ko maa xam nga ni kon enquête du ci am mais pourquoi loolu tey laa gën a dëggal sama position ni man ànduma ci loi d'amnistie bi même bu dee man sama kàddu soriwul même bu dee ni man kii mais damay wax man li nga xam ne mooy sama avis loi d'amnistie bi ànduma ci parce que bakkan du ay caaxaan te ñooñu dañoo jàpp ni seenum réew lañ doon xeexal li doonoon yoon te gën a sérieux même booy baale nga def enquête ba pare nga daal di teg lu leer ci loxoy sénégalais yi ñu xam ñan ñoo leen defoon jëf ju ñaaw ji. buñ leen dee baal ñu dog leen a baal. boo ci àndul commentéral nga ni ànduma ci boo ci àndee it commentéral nga ni ànd naa ci ak samit li ñu baal presse bi.